واستدح الورى يا ربي فوق البراء يريرو نممل خلي تواتيا سبب لولين كل سكانك يبقى سبب لولين كل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci jotaayu lislaam bu taaru bii ci ëtt bu tedd bii di ëttu maam Abbas Sall njabootu Seex Seydil Haaji Malick ñëw teew ci diiwaan ci biir diiwaan bu ma nee diiwaan ci biir diiwaan ku ne xam na maam Mayoro Sall moo meññ Seex Seydil maam Abbas Sall yàlla dogal nag jamaatu Malikia depuis 11 ans muy joxe ay ndogu ñu at mu jot dañuy xool lieu de culte yu gën a influent ñu dem jàppalante ñoom di gën a ràbbalante diine waaye di gën a ràbbalante tarixa tijaan des na ko def ci mosquée Thierno Mohamed Saïd Ba bu bopp des na ko def Tiwaawan des na ko def ci ay gox yu fasantikoo ñu jàppoon ajjuma bu jot fële ca Tiwaawan les mercredis mosquée Thierno Mohamed Saïd Ba les lundi fii ci zawiya wala juma maam Abbas Sall bi nu ko defee ñu rocc ci benn ajjuma ne dañ koy may jàkkay Sokabek bii ka fa nekk di imam Sall toog ni suñu wet baax torop ak it suñu njaatige di ki nga xam ne mooy Abdou Wahab Faye bi ma ko waxee Abdou Wahab mu ne du ñu yem ci ndogu dañu fay def xadara populaire ci sañ-sañam rek ànd nax moom Tiwaawan benn kilifa bu sant si ne ko yéen séeréer yi ni ngeen muusee lu ngeen matt rek seen dëgëj ngeen koy mattee te wax na dëgg séeréer dafa am détermination ci kaw loolu ñu def fi xadara bii mbooloom jullit yëpp waa kër maam Abbas Sall Cheikh Mamour Insa Diop ñoom ñëpp ñu ñëw teewee ko mu nekk jotaayu l'islam bu rafet nekk fédération bu rafet te loolu moo war ci jullit rawatina ñun ñuy wuyoo Cheikh na Ahmed Tidiane ndax Cheikh na Ahmed Tidiane moo ne yéen taalibe yi bu leen lorante kenn ku ci lor sa moroom man Cheikh nga lor te ku ma lor nga sama maam yonent bi te ku lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn amatu ci yow pexe kon ànd bi rafet na ñuy sant Jim Sall ki ñu booleex moom mooy Cheikh Abdoul Fattah Sall muy sama sëriñ di sama xarit ñu sekk lu ne mu baax trop fu ne laa koy fekk lu ne la may defal bi mu ma boolee jim boobu wax léegi jim bàyyiwul ndogu yi tey ku ko xool xam ni daa ala dawme suñu budget daf ko ful moom wala da koo triplé ba tax ñu def fi lii ñu fi def nii mbur jullitu yàlla yépp kontaan kon nag kàddu yi du gudd dañuy sant imam Sall waaye sant suñu njaatige ci gox bii muy Abdoul Wahab Faye waaye si jigéen ñi ñu sant ki nga xam ne mooy soxna Aminata Fall faaleen bi rek nag defe naa lu fi nekk dana ko lekk bàyyi nit ñi maa ngi koy nuyu bu baax madame Diallo bu ko defee ñu jox imam Sall ci kàddu yi gàtt mu jotal bu ko defee jox Serigne Jim wala sax Serigne Jim mu xool jotaayam nan la koy doxalee ala kulli xaal ci kàddu yi gàtt. réelal mbokkoom ga ngay wutal ko sag muccam ga ngeen dimbulente cëla buur bay digle tey watu lente la mu def ak xamle maam Abbas nee na ku ne na yéena sa moroom ma jàmm te ngeen wattu yi wëllëre ñépp yi sàmm nga am te say moroom amul santal buur te bokk ko mbokk ya bur def mbir ma nguur te boo amul muñal amaana mooy sa yiw te muñ mu jëm nga moo di muñ yàggit mu ñëw maam Abbas nee na baalal ka tooñ ci xol bu sedd tey balu yow ka nga tooñ ku mel ne kii mooy kay falu na ngeen di dégloonte te ngeen di diisoo ngeen bokk luy mbég ma te bokku tiisoo bu leen di ñooroonte bu leen dogoonte bu leen bañante te bu leen tongoonte bañ leen ci yàlla bëgg leen ci yàlla mere ngërëm lépp na nekk yàlla bu leen dëddoonte te bu leen sooroonte bu leen taroonte te bu leen xiiroonte bu kenn añaane kenn jullit du añaan la gën a yàq jëf ju baax moo di kañaan bu kenn rëy bu kenn roy lu dul lu baax ci wax yi ak jëf yi na nekk seeni baax na ngeen nanguy dogal ta xam ni yàlla moo di ka xam yéen xamu leen luy illa ka jébbal lay mbir yàlla mooy ka noppalu du mën a yem ku bañ ka ak ka jébbulu mo jaam bu bañ
luy dogaluk sangam ba lu war ci moom lu dul dugal kasoom ba sang ba xam te sañ te man bu dogalee jaam ba taxaw weddi ko nun koy jubale bul naw sa jëf te bul demoo ca la nga am muslul ci lii te bul nangoo di waaja xam bul gis nga neel di ñeel la ak lu mën a xew ku gis nga neel lu rëy ci boppam mooy ka sew te mooy këréer te réeréeram ba mu jeex moo ndax abal ak moom la mii mbir dee ko jeex ab jaam meloom wa gën a wer teleem ga wan soom ga ñàkkam ga réeram ga doya deem ga suuña dem ngay dem di dem ci ay meloom yu yeese yi yu ñépp xam ku weddi lii moo fàtte ak njaal beenam tey fàtte lu dul mu jeelam nangu ñu yow yàlla mi am lu dul jeex askanu gi suñ lépp jeex ni maam Cheikh watu ñu aar ñu ak njaboot gi ba nu raw ñun ñépp ak julli di sarmadan ba faw fajal ñi yëpp yaajo yaa xam na mu doy te xam la koy faj am ko lépp te di may nuy balu tooñi yal na yàlla buur bale sàmmal nu xol yi fóot ko tey sax di bale yaa wax ni ñaan leen ma bu ngeen ma ñaanee ma nangu seeni ñaan leen du liy safaane te say ngëneel moom rekk lan di yaakaar te yëkkalëg yaa rabbana yaa xafaar saxal ci ñun ak ci njaboot gi ay ngërëm guddali fan wërsëgu yaa wér gi yaram fajal ñu liy feebar ci ñun biir ak biti azzan wa maanan ak ci yow kawek ite na yàlla dootul Cheikhana Tijaani ak ay ñañam saxaa'iba ridwaani. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku fi teew ci yéen rek di leen nuyu di leen sant di leen gërëm ndax nag lii dafa rafet dañuy si suñu ndigalu ay kilifa la ñuy waxee ndax keroog ba ma Serigne Gaye seetsee ne ma Serigne Abdou Fatah moo ñu boole dama ne ko wax ji rafet na doxalin bi rafet na ñun de gëm naa ne kilifa yi duñ ci ñaawlu dara waaye nag dafa fekk ne dañoo am kilifa may ma tuuti ma waxtaan seeg ñoom ba ma waxtaan ak ñoom ci mbir bi ñu kontaan ci lool te xam nañ ne lii mooy doxal diine l'islam suñu sëriñ Cheikh Mouhamed Ahmed Tidiane Sall ibni Cheikh El Hadj Abbas Sall danaan toog fii ci mimbar bi am lu muy xutba loo xam ne dafa ñuroog lii da doon wax ne kër gu nekk dañu war a waxtaan am instance de discussion fu ñuy waxtaanee di xool luy doxal kër gi suñu demee ba loolu ñu consolider ko suñu génnee ci loolu tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ñoo am instance bu ñuy waxtaanee mbiru tarixa bi gis-gis boobu la amoon nee na suñu paree nag ci tarixa bi jullit yi moo xam murit moo xam tijaan moo xam xaadr moo xam ku bokkul sax ci tarixa naan association la bokk ñu am fu ñuy toog di waxtaanee mbiru diine l'islam moom gis-gis boobu la amoon moo tax ba sëriñ bi ñëwee wax ma ko ma ne ko foog naa ne du am jafe-jafe ndax fii ñun gis-gis boobu la ñu am gëmuñu lu dul tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ndax góor gi daf ñu xamaloon jàngal ñu ne ñu tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi moo sharia bi ak sunna ñooyam ku la munti laaj ne la lan mooy tarixa Tidiane su la neexee nga ne ko mooy dëgg l'islam mooy tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam théorisé moo xam alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci ay jëfam mu doxe loolu dund alquran boobu ba ñu laajee suñu yaay sayyidatuna Aïcha jikko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la ñu wax mooy alquran buy dox ci kaw suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag li mu indi théorisé ko Cheikh Seydi Ahmed Tidiane dafa ñëw pratiquer ko moo tax ñun ay ambassadeur u tarixa Tidiane la ñu war a nekk di dénk sama bopp di leen ko dénk kenn ku nekk su ñun ambassadeur u tarixa bi la war a nekk fépp fu mu nekk rek tànneef la fa war a nekk fépp fu mu nekk rek dafa war a nekk koo xamante ne dañ koy naw jarul sax muy wane ne si tarixa bi laa bokk dañuy naw ay jëfam naw ay jikkoom ba laaj ko kan moo la yar suñ ko laajee kan moo la yar nag mu mun ne man drapeau Seydina Cheikh Ahmed Tidiane laay brandir ndax nag sàkkul nañu si suñu borom subhanahu wa taala loo xamante ne mënuñu ko woon amal suñu bopp xel xalaatu ko woon Serigne Abbas day faral du ñu wax ne dafa am lu ñu naan sawaabul martaba soo xasee ba nekk
taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane rek sawaabul ma ñëpp a ci yem li koy joxe rek mooy Tidiane la lan mooy nag Tidiane la yamul ci wax yamul ci fu ñu wax rek nga fotosu mooy nga nekk dëgg-dëgg ambassadeur Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi démarche bii dañ koy rafetlu di la yëgal ne suñu kilifa yi kontaan nañ commencé si ki nga xam ne moo jiite zaawe bi muy Serigne Mouhamad Abbas Sall moom rafetlu na ko suñu ay waajur waxtaan nañ seeg ñoom lu mel ni ñoom Serigne Abdallah ñoom Serigne Abdou Aziz waxtaan nañ seeg ñoom ñu rafetlu ko ñoom it di la yëgal ne kii Imam Sall góor gi dafa am fu mu ko tegoon moom rek su ñëwoon waxuñu ko rek dañ ciy ànd ndax kóllëreem ak góor gi mu nekkoon ku baax ñu am ay jëflante yu rafet nag te yàlla rek ko lal ndax Serigne Abbas dafa am lu ñuy wax looy def na yàlla tax su jeexee taxawal wala mu di njaajaan di joote diw sa mbal lu yàlla génn loo fay def xanaa jaamu bakkan ak neenal jëf moo tax ànd lii rek la war a nekk nee nañ saxaaba yu tedd yooyu fépp fu ñu daan daje dafa am saar bu gàtt boo xam ne dañ ko doon jàng di am lu ñu diglante seen biir muy wal asr boobu suñu borom giñ ku mel ne suñu borom subhanahu wa taala taxaw giñ am na ñu naan temps jamono am na ñu ne mooy ba ñu bindee maam aadam ba ñuy wal bufta bi waaye ñi nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala am na lu mu def seen xol ñu xam nee nañ mooy ci dund yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la giñ mu giñ ne nit ñëpp soo leen boolee mboole seen perte nañu lu dul ña gëm te jëf-jëf yu baax gañe nañ te fekk ñoom dëgg la ñuy dénkante ak muñ bu sax ci yàlla ñuy diglante ñun suñu ànd bi loolu la war a nekk ñu dénkante dëgg di waxtaan ci li nga xamante ne lépp lu ñëw muy nattu rek ñu xam ne àdduna bi jaar-jaar la foo xamante ne da nga fiy liggéeyal foo fi nga war a dem fi nga xam ne du jeex Serigne Abbas daf ñu daan wax ne luy jeex ku ko jëndee ak lu dul jeex suñuy lim borom xel yi doo ci bokk àdduna bi nañ ko jëndee yàlla moo ko jar àdduna bi nañ ko jëndee yàlla wax ji jarul muy gudd nit ñi dañu waroon soxla dem ndogu ji waaye xol bee fees rek ñuy def ay seede di waxtaan ak mbokk yi di fàttalante di leen yëgal ne kii suñu waajur la fi mu nekk noonu ñun ñoo fa nekk lépp lu mu def ñun ñoo fa nekk di ko jëf di leen yëgal ne kër yi benn lañ ñun de Serigne Abbas de lu rafet la ñu jàngal tegu ci sharia tegu ci sunna mag yëpp nga fonk leen Cheikh Sidi Hadj Malick way na ko ci ay wolof yoo xamante ne képp ku ko dégg rek xam ne Cheikh Sidi Hadj Malick daf ñu la si ay waxtaan sax danaan wax ne Sénégal doy na ci xam kan mooy Seydina Cheikh Ahmed Tidiane nga xool Cheikh Sidi Hadj Malick li mu liggéey fii Sénégal loolu rek doy na seede wax ji jarul muy gudd dañuy jox sëriñ bi mu def ñaan. xanaa balaa imaam di jël rek ñu sant bu baax suñu frère Mouhamed Faye jàppale na jamaatu malikiya bu baax ak madame Gadio di sama xarit di couturière wax dëgg yàlla jàppale na xadara bi bu ko defee ñuy seede rek li nga xam ne ak mbokk la hasard amul gis nga diggante maam Mayoro Sall ak maam Seydil Hadji Malick daa am leneen lu ko feddaliwaat tey kii di xalifa maam Abbas Sall tey nekk ca Louga ci toogaayam bu jekk boobu waaye juróom wu jigéen muqaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick bu mag moo ko jur muy góor gi Abdou Salam Lo ca Njey góor gi Abdou Salam Lo moo jullee soxna Roqayatu Njaay yaayu Serigne Babacar Sy ci ndigalu Serigne Babacar Sy kon lii daal sànn wa demoon moo dellu si yàlla na sax wasalaamaaleykum bisimilah imaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu sante yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla jot ci yërmandeem ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu di leen sant bu baax di leen gërëm ñoo ngeen ci bërëb boo xam ne bërëb bu miin teraanga la bu xam teraanga bërëb bu yiw bu ñu am yaakaar ndax ki ko samp mooy Serigne Mouhamad Ahmed Tidiane Sall radiyallahu anhu nga xam ne taxawaayam ci cité bi yi ko wër umpul kenn ko ñu koy ñaanal yàlla la ko yàlla jëggal yërëm ko yàlla bàyyi ñu gannaawam ñu yàgg koo ñaanal di leen sant nag bu baax di leen gërëm Mouhamed Gaye seen taxawaay rafet na macha allah li ngeen ni page yi mu wax ne am nañu yaakaar ci yéen macha allah yéen a ngi fédéré lii rek la si tariqa Seydina Cheikh soxla lii la lislaam soxla luy dajale jullit ñi luy dajale taalibe yi benn sëriñ moo am mooy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ñu si ñëpp ay branche lañu
kon branche yi bu kii bi dëgëree fondement bi dëgëree car yi war nañu dëgër jàppalante incha allahu taala te lii lu yaakaaru la keroog bi ngeen ñëwee ci xadara bi ci mosquée Sokabek ci njiitalu Abdoul Wahab Faye taxawaayam rafet macha allah ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet jumaa yi wër si te jàkk ji yëpp ñëw teew Scat Urbam ñëw jumaa Kawsara Sicap Foire Scat Urbam CSE ñoom ñëpp ñëw loolu lay wane ne ñëpp benn lañu te ngeen rafetal ko macha allah kon ñu ngi leen ñaanal yàlla lépp lu ngeen mun ren yàlla ngeen mun lu ëpp loolu ba ñëpp fédéré ci li ngeen di nekk nga xam ne ñëpp benn lañu ñëpp taalibi Seydina Cheikh lañu kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di seen taxawaay yàlla na ko yàlla jëmmal def ci barke te barke da ciy am incha allah taala lépp looy def te yàlla rek tax yàlla moo ci teg loxoom moo ci dugal loxoom kon yàlla na yàlla taxaw leen képp ku ci def tamit alalam ku ci def dooleem ku ci def pexeem yàlla gis na ko yàlla ne yàlla fay di sant jàkk jumaa ji bu baax nag jumaa bu ma miin la man awma frontière ci jumaa yi fu ma dem rek alhamdulilah rabbil alamin ñu ubbil ma fii nag sama bërëb la fii la sokkee ko ci jumaa ji te lu yéeme mooma boole Mouhamed Ahmed radiyallahu anhu fu ma dem dinaa koy wax benn turu yàlla boo xam ne yaa man azharal jamil moo ñu boole fii ñu ngi doon def fii laylatul qadr am na benn jour man miinante wuñu woon dama nekkoon fii di def commerce bi ñu ñëwee laylatul qadr mu joxe ay dog nañ koy dog yaa ngeen baal ma nag mu ngi xaw guddi nañu def ay dog ndax xam ngeen yaa man azharal jamila lu mu méngoo ci yiw ci barke ñu koy jàng bokk na ci ay awraadam moom fi ma toogoon nag xam gis na maa ngi ci kii mu woo ma si wetam mu jox ma benn fooy pour naa bind yaa man azharal jamil bi ma séddale ko ci jàkka ji ma bind ko ba mu jeex ma jox ko ñu doon jàng ñu jàng ko boobu ba depuis loolu saa yu ma gisee borom yaa man azharal jamil la may woowee mu taf ma ci boppam mu nekk sama conseiller sama kilifa daa ko jàppe woon alhamdulilah rabbil alamin dara ñaawu ci bi mu demee doomam yi tamit seen papa fi ma tegoon foofu lañ ma teg kon ñu leen sant di leen gërëm jàkka ji ngeen xam ne fii lépp lu ma am ci cité bi ci jàkka ji la sokkeeku kon ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax di sant nag sama coordinateur bi Abdoul Wahab Faye ni ngeen ñaanal ko yàlla bu jàkk Sokabek tey bu taxawee ba am wazifa ñu fay jolli ak xadara njàppaleem la farloom la taxaw am na ñu nekkoon foo ñoo xam ne dañu wax ne wazifa dafa am wante alhamdulilah rabbil alamin ci farloom ak ñi mu nakkal ci jàkka ji ñu taxawaay bu dëgër yàlla jàppale ñu ba mu antu kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm loolu mu nekkoon kàddu yi di sant ñëpp nag ngeen baal ñu ak bu fekkee kàddu gi am na lu ci dëng ñàkk nekk fasaxa ci lammin la te wolof bi tamit ak ko demee noonu ngeen baal ñàkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon jotaay bi jeex na li ñuy def mooy sant waa jamaa bi ak mbokk yi ñu jàppale yépp honnêtement ndax boobu ba léegi yéen a ngi ci taxaw di sant suñu magum tarbiya di Wilane nga xam ne ku ne xam na ko ci xadara bi yiw rek ak mbaax rek lay filmer waaw moo ngi ci dental daaka mu ngi Tiwaawan mu ngi waa kër Thierno Mansour Baro moom yiw rek ak xadara bi rek moo ko ñor kon balaa ñuy tëj di ñaan dañuy jox benn minute suñu mag nga xam ne mooy coordonnateur u jàkkay Sokabek te gis naa fi Papa Samba Yacine sànq nga xam ne kon jàkk ji yëpp ñoo gungewaat Imam Sall nga xam ne àdduna daal lu rafet rek moo am lu amul rafet lu am rafet bu amul woon day ñaaw kon Baye Abdou Wahab incha allah mun benn kàddu rek mënul ñàkk dañ la koo ñaan. ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di ñaanal ñi dalal fii ci jàkka ji man jàkka ji fii sama jàkka la dama fiy xadara dama fiy julli donc jàkka yëpp benn lañu diine lislaam rek moo ñu ñor ak mu jóg ci kaw ak tarixa cheikh
loolu rek moo ñu intéressé leneen intéressé wuñu parce que fii dañ fee ñëw pour jaamu yàlla loolu rek moo ñu fi indi kon nag dañ cee war a rey suñu bopp fii du kër fii du dëkkuwaay fii dañ fi jaar rek dañuy dem suñu yoon li may wax nag damay gërëm Mandungu mi kii jàmbaar la kii xale bu jara jàpp ku jara jàppale la wax dëgg yàlla yitteem nekkul lenn lu dul ci diine lislaam nekkul lenn ci diine lislaam moo ngi ci kër sëriñ si moo ngi Tiwaawan moo ngi fii ci kër gi donc ku jara jàppale la lii mu def nii yombul wax dëgg yàlla daf ma ni man tey fii laay ñëw ma ni ko man damay bàyyi lépp lu may def dinaa la fekk si parce que man kuy def lu baax ma fekk la si man loolu rek laay wër sànq sama benn frère dama ko woo mu ni ma kii dinaa ko jàppale mu woo ma nee ma dama lay yónnee xaalis man ne ko yónnee ko moom parce que yooyu lay wër man tim loolu lay wër kuy def lu baax laay wër ku ma gis ngay def lu baax nekk ci diine islam nekk ci tarixa cheikh maa ngi fa parce que nag man nag la ma wax fee keroog rek moo fi nekk man ci mbër yi dañ naan man xaalisu mbër lañ ma ngéntee man ci tarixa lañ ma ngéntee man ci tarixa laa juddu donc loolu rek laa mën a topp wax ji nag moo ngi gudd maa ngi leen di jégalu di leen ñaanal yàlla daal jërëjëf. ngeen baal ñu rek dafa am lu ñu fàtte ku mel ni Cheikh Sadbou moom mooy borom jàkk ji góor gi moom la fi bàyyi woon Seydi Diadji ñu ngi fi magu jàkk ji ñëpp a ngi fi loolu imam yi tamit ñu ngi fi imam Diop imam Thiam ak Alaaji As Ndom suñu papa nag mi ngi fi kii doom la si Serigne Abbas kii ñu naan Seydi Mayoro Samb moom it fii la nekkaloon góor gi di ko gunge sànq ba may wax nag xol laa doon waxee ndax kontaan rek ba dama doon bañ jógee fii te tudduma leen ak ñoom Seydi As généralu xadara bi تنظر شكاية يا قوم بلا عمل تنظر شكاية يا قوم بلا عمل تنظر شكاية يا قوم بلا عمل تنظر شكاية يا قوم بلا عملهم تبغى جدف سنيان تندري بي سبب لنا